ngeen ñi nekk si biti ñëpp bëgg a dugg waaye itam ñëpp mënuñoo dugg ndax lépp rek ci respect wu mesure barrières yi contexte Covid 19 ba tax na rek gis ngeen li nga xamante ne xew na fi si mbokk taalibe yi ñëpp a ngi fi rek di màggal li nga xamante ne mooy bésub sëñ Fallou bi di bésub Kazu Rajab bi gis ngeen taalibe yi fu nekk la ñuy jóge te am na ñoo xamante ne sax accès gunu ndaxte tey bés bi dafa nar a dem ba fajar gi. ndaxte màggalub sëñ Fallou moom macha allah lépp lu ci waay def rek sëñ Fallou fayal la ko ah wala du noonu waaw waaw kuy sëñ Fallou yow. kuy sëñ Fallou mooy borom dindi. Loolu dong laa mën a wax mooy borom dindi moom. bàyyi sëñ Abdou Karim. Doo ñëw pour siyaare. fa ngeen dëkk waaw bu leen daw dindi leen dëkk. waaw. mais naka Touba. neex na de. waaw mooy neex na. moo dàq Dakar. waaw. yéen tey lan ngeen yëg ci màggal. am jàmm rek am jàmm neex rek. waaw neex rek. mbégte ak mbégte. Aïcha lan ngeen yëg ci màggal. mbégte. da ngeen bëgg a dugg ci sëñ Abdou Karim. waaw. duggoo leen. déedéet. mais Aïcha tenke di ngeen dugg ndeysaan Aïcha ñu ngi leen di ziar. noonu dellu ziar ba ñu ngi sant yàlla baal ma. tey lan ngeen di yëg tey bu ngeen ñëwee fii di bu duggee sëñ Abdou Karim te faaw nga sinab sa bopp sinabal ba mu neex. waaw macha allah lii rafet na lool soxna si ndax ko gis màggal gi xam ne sëñ Fallu amul morom ndax lii boo gisee ak fi jamono toll ak yàq-yàq jamono ak li xew barki démb waaye da ngay gis ne sëñ Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaye lii nag day firndeel ni que ne mbirum sëñ Touba lépp ci suñu borom lay jógee te ci lay dellu. te boo gisee li xam ne lii dëgg rek ay dëgg ndax amaana bu fekkoon woote nañ ko mën naa ëpp ni mbooloo mi ndax heure bi daan na fekk fii fees dell waaye yàlla dogal na ni nga xamante sëriñ bi diglee na ko ñu defee ko noonu muy ñu bañ rassemblement bi ba tax na ñu defee ko nii waaye tawfeex lañ ci gis ak li nga xamante ne mooy jàmm waaye dañuy ñaan nag ñu yàgg koo def ak nga xamante ne mooy suñu réew di Sénégal suñu borom def fi jàmm ak xéewal yéen journaliste tamit yàlla defal leen jàmm li ngeen bëgg ak ñaxtu ak li ngeen di def ngir askan wi sama borom defal leen tawfeex defal leen li ngeen bëgg yëpp yéen tamit ndax lu am solo la macha allah ndax di dékk nit micro xamoo ba xam macha allah xam-xam fu mu toll waaye yemale doomu aadama yi xam ne askan wi ñëpp si lañ moo tax ngeen jox ñu micro waaye ñu ngi sant di gërëm baax di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ak Serigne Cheikh Jëmb Fall waa kër Serigne Touba Maam Cheikh Fall ñëpp rek di ñaanal Cheikh Abdou Karim Fall mi ñu fekk si su borom guddoo fanam bam naa lim am yéene naan ko Serigne Fall lu bàyyam ba sama borom àggaleel ko barke alxuraan jërë ngeen ñëw kontaan nañu jaajëf am na solo lool man lillahi xallaja hamdi li rabbi karim la sharika lahu wa sarriyan yamunu ran sati an mala muhammadun salawa tulay fi abadin alay fi bi kulli bi kala adu ilahi allazi amman mahibu li jumlatin khalqama yaxtar man bara najaytuhu jalla ahwamun karaman takrimi hadi wa kulli liman laqad bari'a rahmanu habli jami e khalqi rahmatan yuni an sirman qur'anu qara khud ummatan mustafa an kulli mafsadat wal taramin khalqi man jadahum bada ya malikal mulki ya man jalla an qawd iram jami alwara ya hadiyan rada mata ma qanna ku qalb min daran bi jay afdal man la qalla لك كلكلي لك جثتي لك نيتي لك خربتي ومواتني والمنسل لك ملبسي ويراحتي مع الأغيار ولك المداد ومسربي والماكل Aïcha ba tey gis ngeen li nga xamante ne donc noonu la màggal gi déroulé ba tey gis ngeen ko kër soxna May Laxaat bu sëñ Abdou Karim ñuy noonu di préparer li nga xamante ni mooy añ yi di bernde yi fas yéene ko jox jaamu yàlla yi gis ngeen ko noonu mu toogee nekk ci li nga xamante ni moo di séddale bi kenn du ne guleet ndaxte gisoon ngeen ko fi nga xamante ni mooy ci màggal gi na mu ko daan defee mu doon loo xamante ne lu am solo la macha allah dañuy togg ba mu baax daal di jox jaamu yàlla yi ku ci nekk bernde ku ci nekk xéewlu ci waaye itam ku ci nekk rek ñaan ci ndaxte li nga xamante ne mooy bésu sëñ Fallou bi bés la rawatina màggalu Kazu Rajab chaque at bu ñëwee xel yëpp day dem dindi waaye xel yëpp day dem ci Serigne Abdou Karim وهو الجميل المجمل مالك له صرخ وخرب وحده وكسال بر وبحر يكمل واجله متواجع بالمصطفى وبأهل بدر رفقتي من كملوا رضوان من داخل يداهم عليهم وعلى رفيقهم الذي يتفعلوا ضيف يرتجي بهم الخيرا
ممن يكرم من يسعى ويبجل وليت عن لحو ولخو مدبرا لله بالقرآن نعم المنزل أبقي به وبخدمة مع النبي وجل من أمه لا يحصل عبد الله ويسوق لي ما أسيه وإليه جل جلاله أتوكل ناجيته ورديت أن أرتجي كوني رضيا عنده قد يفضل أبلي منى ولا وسيلتي صليا يا من يقدم من يسعى ويفلل الفضائل ما لم يوي أحد كدم فمهم خمنيكي موي صاحب الفضلاء Seex Fallu moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune soo daanu bii daanu foorey naari laajte nanu la maamam sërif la sërifun bun sërifun sërif fun bun sërifun sërifun tuuma jublu la Seex Fallu du xotti saatir du das yaakaar mësa daw aji laaj ku laaj mu may la nga giijel Fallu xanniyu la ana muhammadul muxtaaru maa la ko way yow seexunal Fallu yaa moom yëfi may nu ci la lawla ka Seex Fallu xiiwal yi du walwali kon walwalee na ngeen way seexunal fudala faddulun asimun sërifun faarisun faddilun mbakkeeg bu soobee la kii mooy njiita mooy wasila ngeen gannaaw ba ñu jógee fële nga xamante ni moo di waañu Soxna May donc ñi ngi fi nga xamante ni moo di yaay Mbacke gis ngeen ñam yu sell yi lépp rek fas yéene ko jox képp koo xamante ne rek macha allah xool leen lii rek macha allah am na solo lool bu ngeen xoolee yooyu la image rek macha allah mbégte lépp rek ci li nga xamante ne mooy màggal lii di Kazu Rajab lépp rek en respectant les mesures barrières. waaw kay macha allah xool leen loolu macha allah yooyu décor lépp rek ci jox ko taalibe yi ñu xewaloo ko mu doon loo xamante ne am na solo lool macha allah yaay Mbacke ñi koy ziar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér gis ngeen noonu image yi gis ngeen bokk taalibe yi ku ci nekk mi ngi ciy def li nga xamante ni moo di wareefam ku ci nekk mi ngi def li nga xamante ni moo di pasteefam ndax lépp li ñuy wax saa su ne rek ak li nga xamante ni moo di Serigne Fallou Mbacke moom lu ko waay lebal rek mu fay la ko dañuy ñaan rek yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy seetaan ne ñëpp ne amiin ndax bu ñuy fay rek mu daal di ñuy boolu ñu ñëpp daal di ñuy fay gis ngeen noonu Mbacke bu soobee la kii mooy njiit te mooy wasila loolu dem na xewal yi baawoon dootul jeex abadan ku sopp Seex Fallu xewal war la lor daddu la billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides yàlla may ko wér may ko gudd fan ba naalam yëpp màggale ko te ànd koog rakkam yëpp ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal sëñ Abo Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Fallou yàlla may ko wér ak gudd fan mu yàgg koo jiite mu yàgg ko ànd ak moom waaye ñuy beral ak ñaan nag ki nga xam ne moo fi dajale ñu ñëpp mu ngi sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëriñ Mouhamadou Fadal yàlla may ko wér ak gudd fan moom it ba mu àggalee yéeneem ci ginnaaw magam yëpp ak ci mbokkam yëpp ñu mbokkal xéewal yi nga gis nii yàlla dafa def réew mi ni mu doxee ci at yi ñaari at yi daaw ak ren ku ne xam na ko ñu ngi ñaan ci barke Serigne Fallou jàngoro ji jeex takk dellu fa mu jóge woon te bañ a dal benn julit bañ a dal benn murit daaw bi mu amee sëriñ bi dañoo joxoon ndigal ne ci ndigalu soxna Maam Mbacke nu ànd koog moom dañoo joxoon juróom fukki bool yi yu ñu defar ba mu mel nii mu mel ne nañ ko yët juróom fukki sëriñ daara yoo xam ne ay sëriñ daara la ñu doon jànkat alxuraan la ñu doon waaye daaw bi ñu ko defee liggéey bu mucc ayib lool sëñ bi bég ca lool sëñ daara itam bég ca lool ñoom it sëriñ bi ne leen bisub sëñ Fallu moom luñ ko defati lu mu woyof woyof itam danañ def njàngum alxuraan ak njàngum xasida suba gi defi benn yët ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo kon ñu ngi ciy fasal sëriñ bi di ko ci ñaanal yàlla àggale yéeneem
ndax borom yéene la borom xol bu rafet la bëgg na képp ku bokk Sëñ Tuubaa rek jariñu Sëñ Tuubaa moo tax mu woote woon makaarimul axlaaq woo ci murid yëpp woo ci taalibe yëpp ngir kenn ku nekk jariñu ginnaaw njëriñ looyee nag mu bëggal ñëpp itam moo tax ñëpp maase nañ taalibe yëpp di ko ñaanal moom sëriñ bi mu yàgg fi lool suñu borom tiñu ci moom lool rusu ci moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ren jii noonu la ko yeesale joxaat na ndigal ne noonu defaat lim bu toll noonu taxaw nañ ko taxawoon daaw yotaat ko daare alxuraan yi ndax xam nga magal ginnaaw amut sëriñ daara yi benn daara génnul benn donga yalwaaniwul donga yëpp ñu ngi seen daara ak seen sëriñ toog di jàng alxuraan ku leen fa yóotu lu mel nii dana la sant dana la ñaanal te danañ xam ne bisu Sëñ Fallu kat yaatu na ñëpp ci lañ bokk kon loolu moom la ñu taxaw nii oto bi agsi na ñu ngi koy tibb taxaw ko sarse ko pour yóbbu ko kon loolu ñu koy toppatoo. pour ga gaaw koo def ni yaay ka jubóog waa ahlu diiwaan ya seen mbooloo ma xam nanu la baytul wilaayati yaa yor fondu mang ba bu wér sërif nga yaa jiite mboolem kuñ ni waliyu la gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarde yaay xala yëg ku dugg ci gaalug sëriñ bi Seex Fallu àggale la fallu la yàlla faale nan ko faale ku faalewul fallu bu leen ko faale ayca macha allah gis ngeen ko noonu yaay Mbacke gis ngeen taalibe itam ba tey ñu def la am solo gis ngeen jëwriñ ji wax léegi ay kàddu yu am solo la yëkkati donc li nga xamante ne mooy ñi xewal yi nga xam ne moo nekk ni suñu kanam ñu fas yéene kaa jébbal ay sëriñu daara ñene ki nga xamante ne nag moo di Serigne Abdou Karim moo ko digle woon naka ni daaw itam ren itam ñu daal di koy dàbbali mu doon loo xamante ne ab mbégte la waaye itam ab cant la gis ngeen ko noonu boole ñu fas yéene ko jox sëriñ daara yi parce que tey ci màggal gi ak contexte Covid bi tax na xale yi kenn génnul yalwaani ba tax na sëriñ daara lañ fas yéene jébbal yooyu la ñam bu ko defee rek xale yi mën kaa xewaloo mu doon loo xamante ne mbégte la ni ñu koy waxee saa su nekk rek li nga xamante ne mooy Kazu Rajab ku ne sëñ Fallou na mbég ku ne sëñ Fallou xol yëpp boo ubbee moom nga fay fekk kon yaakaar naa ne bésam gii ki nga xamante ni moo di doomam di sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq bu defee li nga xamante ne mooy jëf ji fas yéene kaa jébbal sëriñ daara yi loolu ab cant la ba tax na rek intégralité bi lépp fi lay xewee sur Dakar Instant ayca mi ngi noonu gis ngeen ñi ngi noonu di teg xéewal yi si oto bi fas yéene kaa yóbbu si sëriñu daara yi su ko defee tout tànk yi xale yi ñëpp barkelu si encore une fois 18 Kazu Rajab màggalum sëriñ Fallou Mbacké bu ci waay def rek sëñ Fallou fay la ko rawatina doomam bii di sëriñ Abdou Karim def li itam loolu ab sag la ak cant la ayca mu ngi noonu ngeen di seen image sur Dakar Instant gis ngeen Baye Fall yi ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi bay sa waax ngeen noonu ni ñuy tegee bool yi ci oto bi fas yéene ko jox sëriñ daara mu nekk lu amam solo macha allah Mbacke Balla sëñ Abdou Karim sant nañ la lool Mbacke Balla di la ñaanal yàgg yokku wér abdallah waya sooxuli ma asayi wa ilayhi jalla jalaaluhu atawakkalu naajaytuhu wa raditu an wartaji kawni radiyan indahu xad yufdilu abli muna wala wasilati salliyan ya man yuqaddimu man yasa wa yufallilu alfadailu ma lam yawi ahadun ku dem fa moom xam ni kii mooy saaxibul fudala Seex Fallu moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune soo daanu bii daanu foorey naari laajte nanu la maamam sërif la sërifun bun sërifun sërif fun bun sërifun sërifun tuuma jublu la Seex Fallu du xotti saatir du das yaakaar mësa daw aji laaj ku laaj mu may la nga giijal Fallu xanniyu la ana Muhammadul Muxtaaru maa la ko way yow Seexunal Fallu yaa moom yëfi may nu ci la faddulun asimun sërifun faarisun faddilun Mbakke ngu soobe la kii mooy njiite mooy wasila faddulun asimun sërifun faarisun faddilun Mbakke ngu soobe la kii mooy njiite mooy wasila lor dem na xewal yi baaxoon dootul jeex abadan ku sopp Seex Fallu xewal war la lor daddu la day la
man ada Seex Fallu fi abadin xayri ila man ada tànneef ya xam nanu la Seex Fallu la wax borom nguur ga gaaw koo def ni yaay ka jubóog waa ahlu diiwaan ya seen mbooloo ma xam nanu la baytil wilaayati yaa yor fondu mang ba bu wér sërif nga yaa jiite mboolem kuñ ni waliyu la gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarde yaay xala yëg ku dugg ci gaaluk sëriñ bi Seex Fallu àggale la Fallu la yàlla faale nan ko faale ku faalewul Fallu bu leen ko faale alayhimu salaatu wassalaamu bollegi nga may nu jannatu salaam waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumla sinabi Dakar instant rek yaa ma gën a xam man xaw ma ci kaw lañ jóge man dama jéggi saa rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc pàccal nit ñi waaw Dakar instant maa ngi dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey dafa na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko ba chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant na fi nekkal Baye Fall yi na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom lay seetaan. boo tëddee. moom lay seetaan. booy Snap. moom lay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar instant. Dakar instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.